jeex na tàkk ba lekk nga 2 minutes yoo xamante ni bii ginnaaw bi kii defee nii def nga lee 4 minutes Cheikh Bara kon temps bi jeex na tàkk. waaw kon yeneen question yi moom ñu tëbandi ko. waaw tëbandi ko waaw. ba beneen bis. waaw ñu zappe ko beneen bis. waaw kon joxe woon naa. waaw joxe woon na programme bi kon maa ngi ñaan. waaw ndoxum Touba mi nag de moom saa njóogu mënu ma cee ñàkk. ndoxum Touba waaw Cheikh Tidiane Dièye nag wax dëgg yàlla Touba dafa metti woon. ñuy naan di rootaani fu nañu dugg fa. man sax doon naa jéem a defi enquête pour xam na mais ndeket affaire bi ni ñu ko defaree vraiment gaaw na nit ñaa ngay naan. donte nag des na. nit ñaa ngay naan waaw nit ñaa ngay naan de moom rek ndox mi ne maa ngay xel. nit ñay naan des na nag. waaw parce que entretien bu mag la laaj. te itam damay ñaan ñoom ñëpp ku ciy dem comme Touba màggal gaa ngi ñëw ku ciy dem. am nañ fa benn association boo xam ne wala boog mouvement boo xam ne muy Touba ca kanam. am nañ crédibilité te waa Touba gépp a ca bokk. te dañuy yëngatu ci domaine santé assainissement lépp ba ci ndox mi. ku leen déglu maanaam même boo liggéeyul ak ñoom boo leen dégloo suñ la waxee seen xalaat maanaam dana mën a nekk loolu dana tax doo usuer li ngay def te waa dëkk ba dinañ la wóolu. gis naa nag benn programme ndox bu am solo buñ teg boo xam ne nii Touba la jëm. waaw loola nag moom am na solo goo xam ne moom bis bu ko Diomaye réalisé. moom xam naa ne sëñ bi dana ko may kër ba noppi may ko jabar moom. ab ñetteel. ku may loolu moom dama koy wax Diomaye. ndox projet bi ma gis nii ñu war koo def ci ndoxum Touba mi. bu ko Diomaye dee defar bay ba mën a woo soxna yi ne leen maa ngi defar ndoxum Touba mi. te wóorut lu ne mën na ma cee fekk. lu ne mën na ma cee fekk. waaw loolu moom dañ koy may kër loolu sérieux lee ma gis ne bis bu ko defaree ba ndox mi demee nee mu demee. sëñ bi da koy may kër ba noppi may ko ñetteel. waaw damay ragal nag jërëjëf Cheikh Bara temps bi. damaa ragal nag soxna yi naan ko nag ndox mi moom dañ koy opposé wu duñ ko fi defaree waaye nag. jërëjëf macha allah. ayoratu bu nekkoon Cheikh Bara Ndiaye borom def gis macha allah di fàttali numéro téléphone bi di 77 610 81 81 ngeen jokkoo ak moom seen.